alhamdulilah. ñànku. waaw ngi toog. non maa ngi toog. nii de laa ko bëggoon moom. waaw. ngeen bokk lay bokk bàyyi ci kër gi. tey de wax dëgg yàlla nii ngeen def kat neex na ma lool. wax dëgg yàlla. sëñ bi. waaw nii ngeen def neex na ma lool. ndax yéen a ngi wane ne tey bis bu sell la. mu bisu laylatul xadr. waaw. wax dëgg yàlla. aw buur këram sañ se nii. di jàppale borom këram. yow wax dëgg yàlla nga toog. ki nga xam ne ndeysaan lim daan so daw jub sax tey jii jubal na ngir bis bi. waaw. wax dëgg yàlla kontaan nañ ci yow de wax dëgg yàlla. sëñ bi am nañ mbégte xam naa am nañu invité sax am nañu invité xam naa ci kanam pour dinañ ñëw incha allah. waaw nañ jox waaw yow kii waaw ma ne Ndiaye. yow xaaral ma kii te dañu koy takk jox. sax yàlla bu mën a nekk nga fasaale ko si. waaw afal bëgg yàlla. loolu nag ban ñu ko mën a fas dama ne la. kii am nay mbokk. yaa ngi dégg. te benn jigéen amul décision keneen di la maye ku dul say ñaari waajur surtout jigéen bu mu sam jëkk bu fekkee da nga ko bëgg da ngay bàyyi ba yàlla dogal nga dem ba dem ci ay mbokkam waxtaan ak ñoom man jox la seen kàddu mooy mu waxtaan ay mbokkam ma jox leen kàddu su ko dee incha allah bu ndikkee bu ma ay waajuram joxee kàddu ma dinaa jël décision lépp lu ci war ma def ko bu waaw waaye du ma am décision di jekki-jekki jël doomi jàmbur yi ko mayee wax dëgg yàlla teewuma ci benn raccord yow waxu la sax dee fi diine waxu la nga may ko de dañ la nga ñaanal ko ñaanal ko fu ñu may ko ñaanal moom manes naa nekk waaw ndax ñaan moom ñëpp ko man ñaan moom lu baax yàlla na ko yàlla def voilà luy safaan yàlla na ko yàlla def waaye tey daal wax dëgg yàlla sama jotaay bi en buur këram am naa ci mbégte lool ak yàlla nijaay ji waaw dafa taw fee xam macha allah. ndeysaan xam naa su ne tey bu ndikkee dinañ gën a waxtaan gën a dool leen te waaye bisu tey bi nag dafa am lu ma ci lu ñu gën a remarqué ñun ñëpp même ku ci kii di ñu seeraan sax xam naa ne xelam dina am ci lu mu dem koo xam ne heure bi daaw tabarkalla ñoo fi toogandoo woon muy Serigne Djib Faye tabarkalla heure bi ren yàlla suñu borom moom ko daal koy jëlee ndax comme ni ñu ko waxee ku lu nafsin zaa'iqatul mawt ku lu mën xaale xa faax bépp bakkan boo xam ne mos nga dund rek ala kulli xaal di nga mos dee te yàlla faatu la njëkk bind ci dund kon yaakaar naa ne jombul kenn ci ñun ñi ndax kenn ku ci mën a waat ñun ñi daal ne déwén di la fekkaat yàlla xam na ne amul waaw kenn ku ci war a waat ne déwén dina fekkaat fi nga toog amul ndax moom heure bi daaw ku ne ko déwén du la fekkaat dina fekk ñu denc la yaakaar naa ne dina ne déedéet te fi mu toll mi ngi ni tey xamul man la déwén nit man ngi ne dajewaat ne bàyyi daam heure bi daaw mi ngi fi taxawoon tey bis kenn ku ci nekk ndax yàlla télé parce que yow Fall loolu Serigne Saliou Mbacke mu ñu gën xam naa loolu léegi la ma tax mu dem gënuñu moo ñu gën waaw kon kay maanaam loolu dañ koy waajal gis nga ak faat dañ koy waajal mais nekkul loo xam ne da ngay toog di ko incarné ak faat da nga koy waajal ndax sëñ Tuubaa mos naa dajale njaboot gi ñu toog mu ne ndax yéen ngi fàttali ko dee am ku ne ci man de waa Mbacke mu ne ko noo koy fàttali ko mu ne ko heure bu ma tëdd damay jàpp nu may yeew mu ne ko yow dee dina la bett mu ne ko dee da ngaa war heure boo noyyee nga jàpp ne doon noy waat kon kooku mi ngi bàyyi loo xel nit ñi mais bu jàpp ne tey boo tëddee rek dooy yeewaat kon yaakaar naa ñu ñaanu ko mboolem koy seetaan it nga ñaanu ko suñu borom yërëm ko te jéggal ko mboolem ña nga fa fekk ak ñi ko fekk ndax bisu tey bi wax dëgg yàlla moom lañ ko jagleel moom lañ ko féetale te wax dëgg yàlla nit xam naa sax bu suñu invité bu dikkee dina ci gën a yaatal moo tax lu bëree bëri ñu daan def sebo ñu wàññi ko fas yéene cee jublu ci lenn muy di ko rendre hommage di ko fàttikuwaale ndax ñun ñëpp loolu lañ ci am tey kenn ku ci nekk boo samee ba nee ba jóge feet dinañ toog di la fàttaliku sa njaboot di xam ne yow nii kat ñi nga nekkaloon wax dëgg yàlla fàttewul ndax li ñu def kat ay mbokkam ak ñëpp dañ koy seetaan waaw kon yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko barke Seexul Xadiim waaleykum salaam salaamaaleykum waaw koy sëriñ bi ziaral leen maa leen siyaar baax ndeysaan ziaral leen tabarkalla ñu ngi siyaar baax alhamdulilah tabarkalla jërëjëf waaw waay sëñ maa ngi leen di siyaar baax alhamdulilah dal leen ak jàmm ci bis bi nga xam ne tabarkalla wax nañ ne maanaam suñu borom bokk na ci bis yi gën a fonk moo tax mu dóor ko ci biir weeru koor te it suñu borom fonk gi mu ko fonk moo tax mu tudd kaw saar ndax inna arsalnaahu fii laylatul xadri wa maa adraaka maa laylatul xadr kon ku ne xam na ne fonk moo waral suñu borom dugal ko ci biir alquran kon yaakaar naa ne bisu tey bi nekk na bis boo xam ne das fee war a jànge das fee war a jariñe mais waru fee yàqoo waruñu fee tamit jële fi ak neen kon moo tax bi leen invité ñu gis na yéen kat lu bon wax dëgg yàlla yéen ñu raw ci kaw kaddu ñu bëgg ngeen jàll fii kaddu soññiwaat ñu dajwaat ñu suñu classe nga xam dañoo matadi suñu classe nga xam ne ndeysaan dañoo réer ndax suñu borom gën ñoo génn daal xam naa ne moo tax ñu invité leen tey bëgg ñu soobu ci waxtaan xam naa ne wax naa jox la nga présenté nuyoo nit ñi xam la di ko def ñu wax suñu jëwriñ ji moom mu nuyoo nit ñi xam ko mu waaj tam mu nuyoo nit ñi xam su ko def mu pare ñu dugg ci waxtaan bi waaye ñu ngi jéggul baax a baax nag ci dérangement bi asalaamaaleykum kaddu gàngo bisimilah salaamaaleykum waa mbooloo bi waaw salaamaaleykum salaam ñu ngi ziar bu wér a wér a wér
seen doo seen wàccuwaay ci guddi gu mag gi ngeen woo ay yiw rek moo xel di wàcc alhamdulilah kon nag nañ seen élève ci loo nga xam suñu borom mu la ñu barkeelal ginnaaw loolu nag ñu leen di ñaaxal suñu bopp parce que weeru koor maanaam daa doon weer woo xam te nii lépp lu baax loo xam te nii rek doomu aadama da koy soxla woo ci ay ngëneel la ciy wàcc alhamdulilah daal di naan awlu foo raxma awsatu foo maxfira aaxiru xeqtu minan naar wallahi alhamdulilah kon daanaka loolu moom ñun ñëpp mën na cee sukkandiku xanaa kon dañuy bàyyi suñu jawriñ ji rek mu jéem a présenté boppam ñu doog a dem ci liggéey bi incha allah kii xanaa wérul dëgg la kii wérul nii la dëkk ak ñun kii kay xelam bi neexul bu ko defee bu dee mel ni ko ay yem di mat nii waroon ma dugal kàddu sax comme sëñ bi wax na waaye comme jox na ma kàddu fa ma wax ci waaw xanaa di leen santaat di leen gërëm waaw di wax ne man may porte parole am daanaka duy dem fu ne ci réew mi di jiite bés yu mel nii waaw te yàlla dogal ñu ñëw fii dañ ci sant bu baax waaw du ma guddal nag du ma guddal tant que mu ngi toog du ma guddal damay nuyoo rek daan di jox sëñ Fallou mu am na mu def ak yéen jërëjëf asalaamaaleykum maa leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp fi Modou Faye daane foofu laay tàmbalee ndax ñun moom dañoo ànd ak kilifa goo xam ne kilifa gu mag du xasee boo wax moom ñun amatul leen lu ñu wax lu sant ak ngërëm daal moom duñ ko def ndax xam ngeen ne bés bu toll nii wala guddi gu toll nii ngeen organiser ko lu leen amul leen lu leen di wax di leen sant di leen gërëm ngeen woonu waaw bari na nag ay programme yoo xam te yu bari ñu ngi ko bàyyi ci ginnaaw yoo xam te faa war a dem waaw yéen nag da ngeen ñëw te doon seen suñu nit moo tax faaw ñu ñëwal leen waaw loolu moo tax waaye nag seen dof bi moom war ngeen ko téye waaw ndax man moom dal sama xel dara waaw ñu ngi ci jéggalu baax ñu ngi ci jéggalu baax baax kon xam naa ne comme ni ngeen ko waxee wax dëgg yàlla nekk na lu rafet loo xam ne ñun ñi ci kër ga lañ nekk wax dëgg yàlla kii sama jarbaat la kii sama soxna la wax dëgg yàlla kii ab location la ci kër gi waaye wax dëgg yàlla moom it mi ngi def lu rafet kii moo bàyyi moom kër gi mu léegi ko moom it wax dëgg yàlla bi mu ñu bisee ba tey mi ci kër gi waaye lépp dafa rafetut wax dëgg yàlla bis bi tamit bëgg naa negam ñun ñoo fi nekk te daanaka wax dëgg yàlla mat na ne bisu tey bii nii am nañ yaakaar ne kuñ ci ñaan suñu borom mën na koo jéggal ndax it wax dëgg yàlla bis la boo xam ne bis bu sell la ci bis yi ndax mën na ne bis bi boo ne weer yi gën ci weer yi dañ koy tànn benn ñu ne sax ramadan ñu ne bis yi gën ci bis bi ñu ne laylatul xadr waxees na ne sax apes na nga di ci nelaw ci bis nga di ci nelaw ndax wax na ne maanaam jàmm yàlla ci la gën a yombe te wax na ne ku ko dundal ba bët set mën na ne sa àjjana mën naa taxaw ba bëgg tamit ñu ñaanalaa ci way daw de it ku ci mel ne Serif naa fay wax dëgg yàlla ku ne xam na ko ca reefal moom it di woon koo xam ne yàgg naa taxaw nit yi diine yi di woon kii xam ne maanaam pas-pas ak diine rek lañ ko xame woon wax dëgg yàlla suñu borom jëlu ko ba fan yeneen ñu doon ko wàccel kamit ak ñi nga xam ne mu ko àndal suñ Moussa ak wax dëgg yàlla ak ñeneen ñi mu àndaloon ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu fasaaleen ci bis bi suñu borom yërëm leen tëddul yërëmaan si ñoom ak ku ci mel ne ku naan Touba Faye moom it wax dëgg yàlla ci dëkk ba di dëkkoon moom it ñoom ñëpp daana jàpp ci yëfi daal wax dëgg yàlla tey bu yàlla moomee day warte fu ñu toog rek ñu di leen ràññi kon xanaa oustaz dañ lay jox rek nga daal di waxtaan ak ñun ci waxtaan bu kii rek waaw bismillah kii salaamaaleykum yaa ngi jàmm dal leen jàmm kër gi seen kalam ma ne yéen a ko moom yaa ngi dégg tey laanu xadal wax waa tey dañuy laanu amaat jibi xam nga daaw moo fi nekkoon len nekku fi te yàlla nee na kenn ñëpp fay dee man ma laa ko dee sax de kon bala ñu def dara na kenn ku ne def fatiha ñaxale ko àjjana alhamdulilah jërëjëf tabarak ndax nag dof laa la foogoon de waaye day mel ni waaw yàlla moom waaw parfois day nuyu sa baax bismillah yàlla ko yàlla def na ci amiin xam naa waaw bismillah nga waaw ñu jóg ci waxtaan wi waaw ñu leen di barkeeloo ci xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam te ne ñoo dem ci bërëb ba jóg fa te baaxoo wuñu ko alhamdulilah ñu fas yéene fosaale it mboole booy dawlu yëpp ci biir amiin barke xasida gi amiin bi yaay Seex Xaadim amiin auzu billahi mina shaytaani rajiim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bismillahi rahmani rahim jawartu bil furqani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa
Satulain jatu bil furqani rabbiyal muin malaktu nafsi ya wasa Satulain akhastu min dunya wasa dalil jinan wan khadali wali safal janan wal khaniyal abrar fil ukhraya wan khadali bilanti al khiraya rabaxani ilal jinaan ji comme adiya yooyu joxe rek nga jëm ko joxe wali siwa lam leen poos yi ngeen joxe waaw dursiyaani laayli wal fujaari lu waay xeeb li ngay joxe bani lil aalamiin jaari akramani baadi bil kitaabi wasanani an jaalibil xitaabi yéen si mu fiyal ba baax. macha allah la raaj dañ ko doon barkeelu rek. macha allah ci xasida gu am solo goo nga xam ne. waaw ma ci kanam nag yow muy xasida jaawartu di xasida goo xam ne Sayxul Xadiim suñu jàmbar ji mi ngi wax ne moom mooy passeport àjjana. te it wax na ne am na ku mos a ñëw ci sëñ bi mos na waxtaan ba ne am na ku mos a ñëw ci sëriñ bi benn naar. daal na sëriñ bi damaa dégg sa taalibe dañoo xeer loolu sëriñ bi ne ko ci lan. mu ne ko damaa dégg ne dangaa bind xasida goo xam ne ku ko mokkal doo dem sawara. sëñ Tuubaa daan na leen danga ñoo xeer sax de waaye benn béer rek laa ci wax muy ila yàqadallah ma lam yàkku ni wala yëkkun abada li mu ko ni dégg naa naar ba mu ko waxee dane su ma demee dinaa fexe ba samay doom mokkal ko samay sët mokkal ko samay mag mokkal ko samay rakk mokkal ko bi mu ko laajee sëñ Tuubaa dane ko dañoo xeer rek waaye benn béer rek laa jox mais yàqadallah yàkku ni wala yëkkun abada li mu ko ni kon xas goo nga ubbee day firndeel na ñun li ñuy def wax dëgg yàlla ñu ciy sant bu baax a baax a baax yàlla la yàlla fay xam naa ne mënumaa wax te tudduma ko bu ko dama koy jaax rek mu sànni ci ay kàddu cant buur këram bisimilah ka maa ngi leen di nuyu bu baax yéen fi teew macha allah di rafetlu seen teewaay fii dafa fekk ne rek kàddu yi du ci bari ndax sama nijaay wax na ndeysaan sama kilifa wax lay dëgg la sant nañ leen gërëm nañ leen macha allah di rafetlu teewaay bi fii tey ñaan rek lépp loo xamante ne nii ñaan nañ ko xool baax yàlla nangu ko barke nangu ay macha allah jërëjëf waay jànq sama da nga ris ndeysaan moom ak ndeysaan la location la waa dafa am kersa daal dafa baax lool dafa baax man maay kilifa am dinaa ko waaw dafa baax kon xam naa boo may kàddu ci sànni rek bu ko defee xanaa kontaan bu baax a baax ci bis bi waaw kontaan bu baax ci bis bi parce que lii moom lu baax la moom lu baax la waru fii géej tamit waaw waru fii géej koor gi moom war nay jeex waaye jàng yi waru fii géej alhamdulilah waaw loolu rek la am lu ma si wax macha allah sant nañ baax boo amee kàddu ci sànni rek bu ko man kay moom nga xool ma jox tax man mii dama am fula de ful sama dani bu dee maase yaa tàggee sa waaw wax na dëgg de yow wax ndànk yi dañuy jël saa yee boo mënee wax ndànk yi dañuy jël saa yi sama càmm maase invité la bàyyi ko rek xool ma xool ba ko rek dégg fitna ndox kenn du ko yëngal waaw dañ ci xool sëñ bi maanaam sëñ bi dañoo jaral suñu bakkan fi mu toll nii jaayante ak yow laay def kii sëñ de kii jàngal la man dama tiit ma nekk fi am waaw yaa ngi dégg yow noo def dara li nga jàng sànq neex na am na dal am na tey yaa ngi dégg ndax saa yi bàyyi ma ndax moom yaa def na ni am na yalu am na tey ndax ay kàddoom doo dégg lan loolu wax lu tey waaw sama tànda moom tamit dégg nga ak kee mbaranka bi moom ay duf na bayil ki ngay wax mbaraankat bi kii kaana la yaa ngi dégg ak sawaay yow daal guddal fan yàlla nga gudd fan amiin waay amiin ndeysaan yàlla nga donu jërëjëf moom la ndeysaan daa gaaw kii moo di ko balaa laawal feebar moo di ko balaa mu laawal feebar léegi
kii ma de. léegi kon daal li ma ko bëggee mooy bu bis baa bu su koor tegee waaw incha allah bëgg naa ngeen def lu rafet yéen ñaari ñi ngeen baalante ak juboo gën a nekk benn dégg ngeen incha allah bis waaw léegi kii ñu àndaale après moom julli ji ndox bi après nga jox. julli ji waaw incha allah bu paree dina waaw dem leen après naa jox naa jox xaalis jox. léegi daal wax dëgg yàlla sant nañ leen Gërëm nañ leen. sant nañ leen nekkam gërëm nañ leen. waaw jàngi daay la ma wax yàq ay problème kon nag bu jeexee kenn leen kër. incha allah benn problème xam naa sax balaa jeex bala ñu leen génne moom incha allah di ngeen daanaka coow Gën incha allah bu pare dañuy jóg. daanaka dañuy jàll nu ngi jëm ba Louga ñu ngi dem ba Louga am can buñ fa yàmbale doo koy loolu dalal tax sax yow moom daanaka dalal mën noo toog fii dalal. moo tax wax dëgg yàlla jotaay bi nag maanaam berne yi ngeen di gis bi ngeen pare yëpp ndax berne yaa ngi ci biir waaye bu paree berne yëpp damaa bëgg dafa am ñoo xam ne ñoo ko jaayante te il faut que ñu tudd leen ci bis bi mu yaami jon yaami jon moo jaayante berne moo ne guddik Seydina Mohamed man maa ci def ba def ci lu ma mënul bi ñu ko waxee ne laylatul xadr fa lañ koy defee lan leen dinaa jaay samay takkaay dinaa jaay lépp lu ma am def ko ci bis bi dëgg la de. kenn yaakaar naa ne bis bi warees na ñun ñëpp ñu sant ko benn la de. gërëm ko ñaanal ko yàlla gën ko guddal aw fanam ndax nee naa ko bu aw fanam guddee rek liñ bëgg dinañ ko am wax dëgg yàlla ndax aw bu këram nag lu baax rek moo ko ñor aw bul këram lu baax rek ko ñor wax dëgg yàlla yow ak it wax dëgg yàlla aw bul këram ma nga xam ne moo ne ci kër ga aw bul këram ay daa ko boo ko tuddee da nga tudd aw ma ngi doon doon jaw daa nag gone bëgg yàlla daanaka magul de daanaka boo dalee waaw daanaka boo dalee lay dox daanaka waaw boo dalee aja lay léegi kon nga jàng yi neex na daanaka waaw fay na seen xaalis cantaar dañuy cantaar rek waaw daanaka ci cant nañu te cant nañu waaye da nga sant bëri na waay télé bi di ko def en direct ndax loolu léegi lañ ma envoyé message ne ma nu ngi lay gis waaw en ñun direct ñu ngi seetaan daal direct loolu nag waaw taw BMP BMP la waaw BMP waaw site bi ñu ngi leen di kii mooy kii bi mooy RF xam nga borom benn jamono fay na waa ngi dégg maa wax ñaan sunu waay la wax dëgg yàlla day dem tournée fu ne Daanaka mën naa ne mën daanaka dañ koy sant mën na noo yëgu de sëñ bi mën na noo yëgu. waaw kenn jàll moo gën kii xam naa ne nga tënk rek ba def ñu def ñaan aja daal di kii Fatiha salaatu Fatiha ñaan gi daal kenn ku ne aju am fës ko ci amiin amiin jéem a ñaan suñu borom nangu ñaan yi bismillah sëñ Jib Fay bi ngeen ko fàtte ci ñaan waaw. ngeen ko fàtte ci ñaan mooy kii ne ci image bi nii xam xam de amiin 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 sëñ Issa Diop yàlla na ko yàlla may soxna su baax moom it balaa déwén amiin sama dëgg de ak Modou Faye Modou